kon sant yàlla julli sëlmal ci ab yonentam ginnaaw loolu nuy ñëpp nu yób islaam te mooy assalaamu aleykum. xam ngeen ne xasiid ak Nuuru Daarayni xasiid la gu barkeel la. xasiid ak julli ci yonent bi ci gën gaa taaru ay maanaam, waaye xasiida goo xam dafa lënkaloog wéetal yàlla ak sant yàlla ak nag sëriñ bi lépp di ko seedeel, temps beeg barab yeeg mbindéef yi di ko seedeel. muy xasiida goo xam ne nii xasiida goog wéetal yàlla gu mat sëkk mi ngi ci boole boolem xeetu yi am solo yépp rek mi ngi ci biir Nuuru Daarayni. muy xasida ko waxoon naa ko lu gaaw la ci àggale nit ki ci yàlla, waaye tey nag dañuy ñëw ci li composé xasida gi Nuuru Daarayni wala li ko contenu bi ci wàllu pas-pas, ci wàllu wéetal yàlla. kon xasida Nuuru Daarayni la ko tax a jug dëgg dëgg mooy julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom, waaye nag am na lu ca sëñ ba njàmbaas. julli ci yonent bi mi ngi ci sant yàlla, delloo yàlla njukkal te mooy alhamdu ak asukuru mi ngi ci xasida gi, waaye al izhaad mi ngi ci xasida gi ak sëñ bi dafa xasida gi dafa fees dell ak asmaullahi alxusna, fees dell ak turu yonent bi, waaye sëñ bi am lum ci côté ci alquran. kon yii ñooy mat moom bi ak wéetal yàlla nag. kon gis nga julli ci yonent bi nag moom ci Nuuru Daarayni mooy ponk bu njëkk bi nga xam ne day jëfe ndigalu suñu borom li suñu borom ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi mu indi ko ni mu ko indi woon ci njëlbéen ga jërul ma di ci ñëwaat. moo tax mu tuddee xasida gi Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil xaarayni. xidma gi nag xam nga tagg yonent bi ak julli ci yonent bi mooy xidma bi. wa baxdu fa innani lisil jalaali abdun wa xaadimun lil mustafa bil mathi wa salaatul abadi ca muqaddamatul kubra. leeruk ñaari kër yi kër gi lay leer gi lay xëcc jëmale ajjan ak leer gi lay xëcc sorel la sawara, lépp nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. waaye muy xasiid ak sant yàlla yi nga xam ne mooy taxqiqul ubudiya. sëriñ bi dugal sant yàlla ci biir xasida gi mu am ci wàccuwaay gu bare bare gu rëy rëy nga xam ne sant yàlla nag gi sëñ bi indi ci xasida Nuuru Daarayni dafay feeñal fësal tawxiidul maqsad, waaye reconnaître yàlla mi xéwale, ixtiraaf ci ngëneelu suñu borom ak saxal xéwal gi. waaye xasida la goog seede am na ci solo lool, bari na ci waxtu yeeg barab yeeg mbindéef yi di seedeel Sëriñ Tuubaa ginnaaw ba ko suñu borom seedale mboolem weer yëpp seedal ko. bis yi moom itam noonu loolu danañ ci ñëw, dañ ko indi nii globalement. waaye seede gi ko sun borom seedeel moom Cheikhul Khadim ne moomin la ku gëm yàlla la muslim la muhsin la, lii mooy seede gi gën a kawe, ndax seede mënut a féete kaw seede bi yàlla, te buñ ci accès danañ ko détaillé. waaye xasida gi dafa riis moom Nuuru Daarayni ci turu yàlla yi asmaullahi husna. tudd gi ko sëñ bi indi ci biir xasida gi tawxiidun bil asmaai wa sifaat la, wéetal yàlla ci ay turam ak ci ay melom. ndax xam nga sun borom moo ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. asmaau nabi moom itam noonu la bare ci xasida gi, ndax bari aw tur dafay tegtale te da ngay
kañ borom tur wa waaye day tegtale tanawul kamalaat kon xasida Nuur Daarayni xasida gu riis la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci biir Nuur Daarayni alquran am ci wàccuwaay bu kawe loolu yëpp danañ ko leeral kon Nuur Daarayni xasida la goo xam ne jaamia la julli ci yonent bi tagg yonent bi sant yàlla shahaada wéetal yàlla lépp boo ko boolee muy zikr kaw nii shaamil allahu akbar kon xasida gi yii moo ci nekk yii ma wax mooy yi ci ne kon xasida Nuuru Daarayni mi ngi noonu xasida ruuxaaniya la gu boole julli ci yonent bi ak tudd yàlla wéetal ko sant ko indi turu yàlla yi turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne xasida gëm yàlla la moom lay jëmmal Nuuru Daarayni sabab la ngir leer gu matale àddina ci gindeeku ak tawfeex alaxira ci mucc ak ràmm ak ngërëm muy xasida gu riis ci wàllu pas-pas ngir boole na wéetal yàlla tagg yonent bi ak julli ci yonent bi ak wéetal yàlla ci jaare ko ci alhamdu ak sukuru wéetal yàlla ci ay turam ak ci ay meloom te yooyu lu ci ne dinañ ci indi ay firnde ju leer nañ waaye weer yi ak bis yi ak jamono ji niñ koy seddale waaye indi ci alquran indi wu yéeme côté ko loolu dinañ ci ñëw waaye muy turu fees dell ci tudd yàlla turu fees xasida gu fees dell ci tudd yàlla ak turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Nuuru Daarayni daal ku koy jàng xamal ne mboolem xeeti jaamu yàlla yépp yaa ngi koy def mboolem xeetu jaamu yàlla yépp yaa ngi koy def moom xasida Nuuru Daarayni xasida la gu gaaw ci defar xol gaaw ci leeral basiira gaaw ci jox nit ki tawxiid yu dëggu kon xasida Nuuru Daarayni mu ngi noonu yi ma wax mooy li nekk ci xasida gi tey nag damay jël rek kon aspect julli ci yonent bi ni mu feeñee ci xasida gi xam nga xasida gi mafhumu ak mantooxu inna allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi moom la ko sëñ bi tàmbalee mooy alhamdulillahi yusalli ala nabil muntaxal musalli salla wa sallam ba àgg ci waaw alhamdulillahi yusalli ala nabil muntaxal musalli wa amara al amlaaka aydan bi salaati alayhi sa bi zalika ulahu suma ilayna wajjaha al xitaaba takaruman wa anfusan ataaba ba ni mu jeexee waaye xadisu yonent bi wax ne ku julli ci man fukki yoon ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon nga julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer yoon nga julli ci man téeméer yoon yàlla julli ci yow junni yoon nga julli ci man junni yoon sa yaram aram sawara loola sëñ bi indi na ko ci njëlbeenu xasiidi gi wayaale ko gis nga moo tax maan fa xumtu xailan mahamtisaali amra jamilin jalla an misaali yow yaa ñu digal ñu julli ci yonent bi nga xam ne mooy buntub kawe moo tax ma jug di jëfe sa ndigal yow yàlla mi nga xam ne ngir jëfe ndigalu yàlla mi aji taaro yàlla mi nga xam ne ëppante naag di am misaal wala kuñ koy gam-gamle wala kiñ koy nuróole kon lii nag mbégteem prémisse la ci liggéeyal ki nga xam ne yàlla mi aji njëkk moo ko jiital ilayka minni busarun muqaddama fi xidmati lasil qadim muqaddama parce que amartana bi an nusalli ala sayidina muhammadin sarifil wala yaa ñu digal ñu julli ci sunu sang bi nga Muhammad bi nga xam ne mooy ndam mi kawe wa an nusallim alayhi yaa ñu digal ñu sëlmal dooli wala ci moom moo tax fa aqul li wàcceekal karima lii uskuril maqool moo tax may wax ngir julli ci moom ak sëlmal ci moom ci Nuuru Daarayni kon nag ma gërëmal wax ji may wax fii
ci Nuuru Daarayni ci biir xasida gi mat téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar 192 salawaat ne ci salawaat goo xam ne gu ci ne gàccal na dalaayil xayraat salli salaatan tajmahul xayraat muxjilatan dalaayil xayraat yàlla na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne day dajale mboolem yiw yépp mboolem lu baax da koy dajale waaye julli goo xam ne dafay gàccal dalaayil xayraat nga gis sëriñ bi ni muy mixé ci xasida gi sant yàlla ak julli ci yonent bi salli salaatan bi salaamin tasmahu biha sukuri yi wala mu naa lii tajmahu yàlla nga julli julli ak sëlmal goo xam ne ci ngay déggee samay cant yi ma lay cant ci may dajale mbooleem xéwal yi salli salaatan bi sukuri tashhadu maha salaamin bi ana yasad yàlla na nga julli goo xam ne dafay seede cant yi ma lay sant ànd ak di ko di sëlmal maha salaamin bi ana yasadu salli salaatan lii yaskuru salli salaatan lii bi sukkurin tashudu maha salaamin bi hamdin yasadu yàlla nga julli goo xam ne dafay seede samay cant ànd ak sëlmal goo xam ne moom itam sama cantoog làmmiñ da koy seede gis nga fii bool na ci seede julli ci yont bi ànd ak nag seede kon xasiid ak Nuuru Daarayni xasiid ak salaatu la wa sukru lillahi xasiid ak julli ci yont bi gu ñuy mixé ak sant waaye sant gi yàlla nag dafa fees dell ci xasida gi bayit yu bare bari loo xam ne nii lu mat daanaka rek yoo xam ne jege na 69 bayit yoo xam ne yépp baatub cant da ca am kon xasida ak Nuuru Daarayni xasida ak sant la wahabta lii min fadlika alazim maa xaadani li sukuri bi nazim may nga ma ci sa ngëneel lu màggali lu ma puuse ci may di la sant bi nazim ci ay way aw sixni yazkur ala naama yaa muqali safa wal amaan bi an tusalli salaatan anni ala nabi almuntaxa bil manni yow yàlla yaa ma may sant xéwal yow mi ma saxalal ak cell ak yokkute ci may jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nii aqbali shukra li wajhikal karim yaa man ayaadihi ila dayanan tarim na nga nangu ngir sa jëmm ju tedd ji sant kii ma lay sant yow nga xam ne say xéewal du dog ci man waaye cant googu nag mooy bi an tusalliya wa an tusallima anni ala man bi yubaahil ulama nga jullil sëlmalal ma ci ki nga xamee ne ci man képp rek dong lay vante woo lay puukare woo ci borom xam-xam yi laka bila shikaayatin minni shukur gis nga kon yépp ay sant yaa man wahabtali muraadi ya shukur gis nga wasal li dëhra bi hamdin wa shukur wa birdan bika waxanka ya shukur nang ma seedeel cantuk làmmiñ ak cantuk xol gi ma lay cant ak ngërëm gi ma la gërëm laka sukuri ilal jinaani wali atatum nassa kal janaani samay cant ñeel na la ba ajjana teyal nga sama bakkan teyal sama xol laka sukuri ala asmaani yaa malikan malaktani samaani samay cant ñeel na la ci samay njëg ak sama pay samay njëg yow buur bi moom te moom la ma sama jamono washhad liya dahra bi anni shaakirun laka ala ma xaasahul masaakiru nang ma seedeel ne maa ngi man ku lay sant la salli salaatan laa tasaalu raaqiya naamiyatan maskuratan baaqiya na nga julli goo xam ne day des julli gu yokk julli goo xam ne gu ñu gërëm la julli gu fay des yaa murshidan ilayya xaada rusda
yaa man lahu sukriya min zil qaada yow yaay oji gindi ji nga xam ne yaa ma wammatal sa njub yow mi nga xam ne samay cant ñeel na la tàmbalee ko ci weeru diggu Tabaski laka sukóor yi baada hamdin xaalidin ani si ummi abadan wa walidi samay cant ñeel na la cantuk xol cantuk làmmiñ gu sax nang ma fayal sama ndey ak sama waajur ba faw li yaqut sukran wa ilman bidaa wa ajra nafin taaridin man xadaa gis nga fi sëñ bi indi na fi cant nang ma womatal ak cant ak xam-xam ak njariñ te dàqal ma kii naxe moo tax sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax waaye gis nga bayit wi sëñ bi da cee côté saxbaan wali yaqut sukura gi mooy siinuk saxbaan wa ilman mooy aynuk saxbaan bidaa mooy bauk saxbaan wa ajara alifuk ajara mooy saxbaa nunuk nafa mooy saxbaan waaye xoolal bayit wi warfax makaatibi yaa sukóoru yaa xayra man nahaa lahu sukóor yi na nga yëkkati sama mbind yëpp yow yàlla mi sukóor yow mi nga xam ne samay cant yow rekk la jublu sharaxtu baaniyan bina azzikri waccal mukuusi laka xayra sukuri soobu naa di tabaxub tudd yàlla na nga def sama sax ñeel la di gën gi cant waskur xayaati yaa sukur yaa raafixan min ila sukur na nga sant sama dund gi yow yàlla mi sukur laka sana walhamdu wassukuru maan ala allati fadlaka lii xat jamaha laka ñeel na la yow yàlla képp rek dong ñett yi yow rek la ñeel tagg santuk xol cantuk làmmiñ mboolem seen yow képp rek dong la ñeel waaye yëpp maa ngi la koy sant nag ci la nga kaw ka nga xam ne sa ngëneel yëpp dajale na ma ko wasux li xayri jumlatal mafasidi habdan sakuran wax mi ni an fasidi mboolem lu yàq nanga ko dàq mu jëm ci keneen ku dul man te def ma may jaam boo xam ne santa kon la ta aar ma walif lépp lu yàq laka sukuri abadan wa hamdi yaa aasimi min xatayin wa hamdi samay cant ñeel na la samay cant waxal sama cant de samay cant ba faw ak sama cantuk xol ak cantuk làmmiñ yow mi nga xam ne yaa ma aar ci njuumte faraxta bayniya wa bayna alkaafirina jamaxta bayniya wa bayna shakirina taqali nga sama digganteeg ñi weddi yàlla yéefari waaye boole nga maag dajale nga sama diggante ak cantkat yi habli dawaama sukri lil jinaani bi ruuhi wal jasadi wal janaani nag ma may ma saxoo cant la ba ajjana cant gu ruu sama ruu waxtu wane na lay cant sama jëmm waxtu wane na lay sant sama xol waxtu wane na lay sant musalliman alayhi fi ljamii ajra sukuri raafi samii wal taskuri lati huna aqulu yaa xayra man yanhoo la maqulu yaa xayra man yanhoo lahu maqulu na nga sant li may wax fii ci nuur daari mi washad bi sukri laka fi sal yawmi wa baadahu yaa man xamaa la bi na nga seede cant gi ma lay sant bis ni ka tey ak ginnaaw tey yow mi nga xam ne yaa ma aar ci wali fi yeddeel nabaxtani tanbiha shakirin alimin baaqin ilaya nafaha xaada bi xolum nabaxtani yee nga ma tanbiha yeeg shakirin kuy sakir ci turu yàlla yi la alim yee nga ma yee ki xam lépp te umpale woo dara waaye yee nga ma yee baaxin ki fiy des di mujj lépp iliyan na fa nag ci man képp rek nga wammat njariñ bu ànd ak xam-xam gis nga fii tamit da cee côté Shahbaan ndax Shakirin
siinuk shakirin ak alimik ak aynuk alim ak bauk baaxik ak alifuk ilayya ak nunu nafa mu jox la shahbaan moo tax mu ne laka alaya shukra min shahbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana man daal ay cant ñeel na la yow képp rek dong tàmbalee ko ci weeru shahbaan ak la jiitu shahbaan ak la topp ci shahbaan wa kutub liyal yawma wa ba'dahu ridan fi jumlatil a'raadi liskur xarada minni aqbali shukra li wajhikal karim yaa man ayaadihi la antarim gis nga yëpp ay bayit la yu jëm ci wane cant ki ci biir nuru daari ni waccaal bi ci xatte yaa sukur yaa man lahu minin taxat sukur gis nga sukran wa hadiyan wa wilayatan wa ridan yaa man waqaani al ida ba bayit du àgg gis nga fii sëñ bi cant la cant hadiya wilaaya ridan waaye sëñ bi côté ci suhóor siinuk sukran hal kubéerug hadiyan waawug wilaayatan ak ra ak ridan moo lay jox suhóor waaye xolaatal uskur wa allim wal tubaarik ajibi wan fax bi maa yaduumu ala ajibi na nga sant na nga xamal na nga barkeel na nga wuyu na nga jëriñ na nga jëriñ ci loo xam ne daf may saxalal ala ajab njabax tolloog sobax some kimtaan siinuk uskur ayunuk wa allim bauk wal tubaarik alifuk ajib nuunuk wan fax moo lay jox saxbaan waskur tadarruhi yaa samih yaa waaxidan tanhoolahul jumoo bi xayri jamhin abadan fa sukri laka wa hamdi maadiyan bi dikri sëñ bi boole ci xasit nu daal ni cantuk sukuru ak cantuk hamdu te mooy cantuk xol ak làmmiñ atlaxtani wasaxtali fa sukri mi nii taqabal yaa mu nii la dikri boyal nga ma yaatal nga ma kon nanga nangu samay sant laka sukuri abadan ala suhur wali jaada bi suhurin wa tuhur samay cant ñeel na ko moom yàlla képp rek donc ba fàww ci weer yëpp te yàlla jox na ma ak feeñ jox na ma ak tuhur te mooy ak laab loolu yëpp danañ ci ñëw wajhal lisaani shakiran ka xalbi yaa muxniyan bi dafihi wal jalbi na nga def sama làmmiñ ak sama xol ñu lay sant yow yàlla mi nga xam ne yaay muxni yaa aji womal ci sa jeñ ak sa ñoddi wal tux ni nii yaa naafihi bi sukuri an sabrin wa xilmin gis nga yëpp cant lay feeñal kon xasidak nuur daal ndeke ginnaaw gom nekkee xasidak julli ci yonante bi xasidak cant la wal tux ni nii an mujibaati sabri wa mujibaati al ilmi waskur sabri yaa man xamaani an hidaaka al muxya laka sukuri xabla yowma tarbiya yow yaay ki ma aar ci sa noon yi nga xam ne dañuy beewloo waaye samay cant ñeel na lu njëkk bisub tarwiya yow mu tarwiya mooy bisub juróom-ñetti fan ci zil qaada nga xam ne ca xujaaj yi di dem mun a ngir buñ fa fanaane buñ xëy suba ca juróom-ñetti ba dem arafaat wa baxdahu kon ginnaaw loolu tamit cant yi ne la faqbal sukuri mi nii na nga nangu cant yi ma lay cant war fax lil xarfil azim an ni cant yi ni ma koy yëkkatil baaras min ni sukuri irfax ilal kursi bi xurmatil ismil aliyil xursi sama cant yi daal yëkkatil ma ko ba ci kursi ci barkeb sa tur wu kawe u sell bi te nag tur woowu mi ngi ci biir Nuuru Daarayni bañ a feeñal secret taxawaay tur woowu mi ngi ci biir Nuuru Daarayni yàlla ñu ko yàlla xamloo washhad bi sukri laka yawma tarwiya yaa man soxaani min fuyudin nag ma seedeel bis cant yi ma lay cant ci bisub yawmu tarwiya mooy bisub juróomi téléphone tabaski wa qablahu ak la jiitu juróomi téléphone tabaski wa baadahu ak la ca ginnaawam washhad li bi xayrin wari daaka xut li warfa xuruufi bi sukuur yaa sukuur yaa xayra man naadahu abdan bi sukuur waaye xoolal sukuur yi waaye ñetti sukuur mi ngi ci béy di
an kulli sayin bi janaabi laa yaliq yaa man bi hamdi wa sukuri xaliq gis nga ni muy boole cantuk hamd ak cantuk sukuri warfax bi sukur laka rabbi xawli yaa maaxiyan taxarrubi wa jawli daan ne ko laka sukuri bila kufraani yaa man xamaani anil xusraani laka sukuri alal binaay yaa man xamaani anil anaay laka ba àgg ci laka sukuri rabbi min maharimin li xatmi zil xijjati xatmil xurum muy ay cant gu kawe sakartuka allahuma bil midaad yaa waaxiba nasrati wal widaad sant yàlla ci daam sant ko ci xalimaam sakartu ko allahuma bil qilaam yaa mutxifan bi afdalil kalaam laka sukuri bilantihaa yaa man lahu sayri santihaa samay cant ñeel na la ci dul jeex yow mi nga xam ne dox ma doon dox jëm ci yow jeex na warfax bihi sahyi bi sukrin raaqiya yaa raafihan laysa yasaalu naafiya gis nag mu ne waqbal haadihi almuqaddama maqbulatan maskuratan muazzama na nga nangu xarafi muqaddama bii di Nuuru Daarayni na nga ko nangu na nga def xarafi muqaddama bii di Nuuru Daarayni muy lu ñu nangu di lu ñu gërëm di lu ñu màggal kon Nuuru Daarayni xasida gu ñu nangu la gu ñu sant la gu ñu gërëm la waaye nga gis ni muy sante lii saat bi sukri laka fil fat rajab wa fii siwaahu yaa mu diiman lil ajab nang ma seedeel samay cant ci weer rajab bii nga xam ne mooy alfard nga xam ne dafa beru ndax ñett yi arbaatu xurum ñett yi ñoo ànd waaye moom mu beru waaye nag ma seedeel samay cant ci lu weer rajab yow mi ma saxalal kimtaan kon 69 bayit yoo xam ne yépp ci wàllu sant la jëm sëñ bi indi na ko ci biir xasida ak Nuuru Daarayni kon xasida ak julli ci yonent bi la waaye xasida ak tagg la loolu danaa ci ñëw waaye xasida ak cant la sëriñ bi nag sant boromam ci xasida gi ci bis yi laka sukuri alal ayaami yaasal muqa wal qiyaama wasaat bi sukri laka fisal yawmi wa baxdahu yaa man xama xan la mi noonu la sante boromam ci weer yi li yashat bi sukri laka fil fa rajab wa fi siwaahu yaa mudiman lil ajab yaa mursidan ilaya xaada rusda yaa man lahu sukri min tirqaada laka ali sukri min saxbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana laka sukri rabi min muharamin li xadmi sil xijja xadmin xurum gis nga juróom fukki weer yeeg ñaar yépp mu sant ci boromam moo tax mu ne lahu sukuri abadan xala suhuur wali jaada bi suhurin wa tuhur sant boromam ci weer yépp waaye noonu la sante boromam ci at mi laka sukri rabi min muharamin li xadmi sil xijjati xadmin xurum at mi yépp mu sant ci boromam waaye sant boromam ci at mu ne laka sukuri ala kulli sana samay cant ñeel na la ci at mu jot yaa man taala an manaami usina kooku tawxiid ju mat sëkk la danañ ci ñëw yow mi nga xam ne kawe nga walif nelaw ak gëmmantu waaye sant boromam ci ay asmaanam laka sukuri ala asmaani yaa malikan malaktani samaani mu sant boromam ba ajjana waaw waaye sant boromam ci xeetu sant yépp sant ko ci ruuxam ci jëmmam ci xolam habli dawaama sukri lil jinaani bi ruuhi wal jasadi wal jinaan xalimaam di sant làmmiñam di sant xolam di sant kon mboolem xeetu cant yëpp sëñ bi indi na ko ci biir xasida ak Nuuru Daarayni indi na ci xasida indi na ci cant gi nga xam ne mooy attahaddus bi nihmati te mooy sant boromam lii moo tax mu yayoo nag nekk al abdu sakoor Cheikhul Xadim dëgg mooy al abdu sakoor ni ko sunu borom tudde woon yont yàlla nuhin wasox li xayri jumlatal mafaasidi abdan sakuran wax ma nii xan faasidi fataxta lii baaba sukri lii wan xalaqaa baaba sikaayati la day moxlaqaa kooku danaa ci ñëwaat incha allah ndax am na lu fa sëñ bi côté danaa ci ñëwaat kon daal gis nga xasiida ak Nuuru Daarayni xasiida cant la waaye nag xasiida ak jullu ci yonent bi moo ko tax a jóg sëñ bi nag riisaayam moo tax sëñ bi dëxañaale ci sant bañ mu gudd moo tax ak bañ a ëppal 30 minutes moo tax kon naa yem fii ba beneen jotaay ñu ñëwaat ci genn anam ci xasiida ak Nuuru Daarayni ak bu ñu ñëwee nag ni ko sëñ bi defaree yooyu yëpp danañ ci ñëw ak code yim ci def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu